par exemple xam nga lañ def jour ngenté bi lundi jour ngenté bi papa lire bi dañ ko tej ci ben nek mom ak laxi ak raisin ak tribu yo xolal gran yi ñu warona jox gar yi lire bi dañu ñëwa pop non fekk ñu fi lek yoy yëp ci nek wa yow mom xana ñu xana nit ci nak deej mom bu liré sa garay baña dugg ci bir lek ko señ bi de goma de ñu jël lire bi yobu ko hôpital ñu dem ki bi li ko num tuddu docteur bi xol ko ñu ne lire bi dafa ci sur bay sur jam na la la ña n'est pas yow olof nga bay accident la don lat ñu koy waxe olof dañu sey wa xamou ga de accident ba ben tek fa lañ ma ci wax bay billah lan nga yaakar mom lañ ko mëna wa so lu wala wa accident non c'est olof la hein ko neul ko neul wa ba xañ la gal tax ñu la jaay merci ay ya bref nas ba mëna leena laaj ba accident la bëggon laaj ñu koy wax ci olof ba ben ni rakam rakam baax lañu mësi laaj boy jappale ma rek ngir yalla boy accident accident wa japp ci gene sa xalaat lan la yo pour yo lan la accident salam tanus na def man na la laaj ha dama don laaj par exemple yow olof nga wala eh olof nga li la don laaj accident ñu koy xex olof dama lay laaj day accident wa ba do ba la ko wax récompense bu mag lañ ma ci wax japp ma ci wax accident wa la ko wax mais yow la nga xalaat ke ni mom la accident sono si jappale len ma billahi rek ko ma fa ñu ci jox han accident yeen yene wo len ma ko me yow lan nga yaakar ke mom lañ koy xor accident ba lu duñ ci dal de dem len bu fulu ko meri lu ñu jaay ci meri wa tax ma la def ñu mat yi nga laaj merci merci wa ñu ñi mo yam wala camera ka sa la de wa ye